Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm ñi yëngatu ci wàllu langu politique te ñu bokk nag ci biir commission cellulaire bi nga xam ne nag ñoom la ñu dénk lépp lu jublu ci wàllu dialogue politique bi tey jii nag dinañu amal ci lu tollook juróom fukk ak juróom-meeleeli yoon bi nga xam ne daal ñu ngi koy daje nag ngir waxtaanee lépp lu jublu nag ci wàllu dialogue politique boobu kon autolikaay bi di Sud Quotidien la mu gis moom mooy ne commission boobu nag ñu ngi liggéey bu baax a baax te it ndaje bi nga xam ne nag tey jii moom lañ fas yéene amal dinañ ci daal di waxtaanee ci ay poñ yu am solo ay poñ yoo xam ne nag kii di général ña la mu ca bëgg moom mooy ñu daal di ci waxtaan ba juboo si ñoom ñëpp ci poñ yooyu suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne mi ngi tolloo ci juróom ñett suñu naataango yi daal di lim nag wàllu bulletin unique bi wàllu caution wàllu parrainage ak tamit arrêté Ousmane Ngom mi nga xam ne nag dafay tere yenn ci ay doxum ñaxtu yi nga xam ne dañu koy amal ci xolu Ndakaaru wante it article 80 bu code pénal bi ci la daal di bokk suñu naataango yi tamit daal dinañ ci yokk mbirum Karim Wade ak tamit ki nga xam ne de moom mooy Khalifa Ababacar Sall ndaxte fan yi yëpp ña ngay lam-lamee ne ñoom moom dañoo war a setal seen der ba mu set wecc maanaam daal jébbal leen lu ñuy tuddee ab amnistie kon autolikaay bii di Sud Quotidien la mu gis moom mooy nag ne ci ndajeb tey bi nga xam ne nag commission cellulaire bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu dialogue politique bi di amal tey ji daal dina am solo torop wàllu politique dañ ciy des ndaxte tey ji autolikaay bii di laas la muy laajte moom mooy tekkaaral bi nga xam ne nag moom la Khalifa Sall nekkee ba ñu ko génne kaso ba léegi lan moo ko waral suñu naataango yi la ñu gis moom mooy ne kii di Khalifa Ababacar Sall mi nga xam ne nag caabi daf ko féete woon gannaaw wante sa mujjantal ga ñu daal di ko fay génne moom de ba mu génnee ba léegi lu weesu nag dem di nemmeeku ji ñi nga xam ne daal ñoom ñooy ay am di jàmmam ak ay xaritam moom de du yëkkati benn kàddu ci wàll gi ni mel suñu naataango yi jokkoo nañ ci ak Bakary Domingo Mané moom di ab analyste politique daal di ne xamle ne Khalifa Sall buggul wax ndaxte su waxee mën na jox nag gànnaay ñi nga xam ne nag tey ji daal dañu ko bëgg a fexeel wante Idrissa Diallo nekk na ku far ci ginnaaw Khalifa Sall moom mu daal di gis ne Khalifa su waxee daal dina am nit ñu bëri ñoo xam ne daf leen di déranger la xew nag ca APS tey jii moom la autolikaay bii di waa Grand Place daal di xëyee ndaxte foofu moom la fa xew du dëgg du yoon autolikaay bii di waa Grand Place ne ñu nag ca APS dara doxatu fa ndaxte foofu moom ay mbirum détournement lañ fa daal di mujjee suli ki nga xam ne nag moom mooy Thierno Birahim Fall te mu daal di jiitee kërub liggéeykaay googu moom mooy joxoñ baaraamu tuuma kii nga xam ne nag moom mooy Bamba Kassé ci wàllu luubal googu moom ci biir autolikaay bii di 24 heures ma ngay xamle ne kii di Thierno Birahim Fall dafa bëgg rek nit ñi di xalaat leneen loolu moom moo tax mu daal di fësal mbir bi ni mel wante moom di Bamba Kassé daal di ne gëm daal ne du mujjee fenn ndaxte la ñu koy tuumaal yëpp daal dafu ci lenn njiitu réewum Sénégal mi ngi amal ab tukki nemmeeku fa li nga xam ne nag moom mooy ca Mauritanie autolikaay bi di Le Soleil nañu ab tukki xaritoo la wante mën nañu wax tamit ne ci diggante ñaari njiitu réew yi dinañu waxtaanee nag bu baax a baax lépp lu jublu nag ci wàllu gisement de gaz Grand Tortue Ahmeyim bi nga xam ne ñaari dëkk yi nag ñoom ñoo ko seq te nag exploitation bi ñu daal di koy dénk kërub liggéeykaay bi bàyyeeko ca Grande-Bretagne di BP joriñ gu njëkk bu réewum Canada ginnaaw ba mu fi amalee ab tukki ndemeeku ba ñibbiwaat ci këram moom de dafa mel ni nag ne lu mu fi jëlee neexul dara waaye ndaxte culikaay bi di Les Échos mi ngi ñuy xamal ne gouvernement bu réewum Canada ñoom nag ñoo ngay tere nag ñi nga xam ne de ñoom ñooy góor jigéen ya nekk foofu nga xam ne moom mooy ca Canada ngir ñu ñëw nag fii ci même réew ndaxte xam nañu nag ne fii ci biir Sénégal ñoom de wàllum góor jigéen moom bugguñu ko tey bugguñu ko ëllëg ñu ne déet ni waaye gouvernement bu réewum Canada di wax nag ay doomam ne sax suñu buggee nag ñëw fii nga xam ne de moom mooy ci biir Sénégal nañu ko xoolaat bu baax a baax ndaxte nag fu si mel ni Dakar fitna bëri na fi accident yi tamit bëri na fi ci biir réew mi ñu wax nag ci enquête bi nga xam ne nag tàmbale woon nañu ko jëmale ko ci faatu ba bakken Mohamed Cissé américain mu xewee woon fa li nga xam ne moom mooy ca Fass kawoon autolikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne am na ñaar ñoo xam ne nag dañu leen a jàppoon ci wàll gi ni mel wante dafa mel ni nag ne tuuma yëpp daal ñoo ngi koy jëmale ci kenn ci ñoom ndaxte kooku dañoo fekkoon nag deret ci yére bi nga xam ne moom la soloon muy wax nag ne deretu benn mala bu mu rayoon la wante ba ñu defee ay analyse la ñu daal di gisee ne deretu kii di Mohamed Cissé américain la beneen taalibe daal di ne ñàkk bakkenam ginnaaw ay dóor yu métti yi nga xam ne nag moom di taalibe bi laata nag muy génn àddina daal di ne xamle ne sëriñ daara bi moom moo ko dóor culikaay bi di Vox Populi du ñu xamal nag ne mbir ya ma nga xewee ca Louga rawatina nag ci quartier Coxna xale bi nga xam ne mi ngi am ci lu tolloog fukki at ak ñett moom de ba ñu ko yóbbee l'hôpital la daal di dénk ay waajuram ne nag sëriñ daaram bi moom moo ko dóor yu métti ci noonu sax la nag famille bi daal di yóbbee mbir yi ci kanamu yoon procureur daal di ubbi benn enquête ñu fas yéene nag jëlee néewu taalibe boobu foofu nga xam ne moom mooy ca Louga ngir indi ko fii ci biir Dakar rawatina nag ci hôpital Aristide Le Dantec ngir daal di koy liñatu def li ñuy tuddee autopsie bu boobaa moom dinañu xam ndax ay dóor yu métti moom moo ko faat wala boog leneen wàllam la ñu
ñu koy jeexalee culikaay bii di sunu lamb moom mooy laajte ndax kii di Yékini ba léegi nag mi ngi bokk ci biir CNG ndaxte moom mësul teewee nag ci ndaje yi nga xam ne waa CNG dañu koy amal rax ci dolli dafay faral di yëkkati ay kàddu yoo xam ne dafa woroo ak waa CNG. En tout cas suñu naataango yi li ñu gis moom mooy ne kii fi nekkoon nag roi des arènes di Yaxya Diop Yékini ëllëgam ci biir CNG boobu moom wóoratul. lii moo nekkoon mbokk déglukat yi li gën a fës ci biir culikaay gi ñu leen di ñaanal njeextalu bës ak jàmm. CSIP ñëpp